والصلاة والسلام على سيدنا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما bokki jullit yi bokki taalibe yi bokki Caaroy Biafra bokki Caaroy Gannaaw Raay ak fépp fu jàmm di nekk di dégg rajo bi ñi ngi koy wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñi ngi nii bokki jullit yëpp di sant yàlla mi nu may tant bi ñu def ko fi tey ay at bi ko xale yi yëkkati mu yëngu woon lool nekkoon mbir mu jafe lool mag ñi nekk ci koñ bi ak kilifa yi nekk ci koñ bi ñii ñu wax ni xale yi seytaane la ñuy wax seen sëriñ bi da leen di nax seen sëriñ ba ñoo ne sànq daf leen réeral waaye ñoom day ñoom xale yi su ma leen réeralee xam nañu yàlla xam na su ma leen sànkee xam nañu yàlla xam na wante nag dafa toll ni bu mbir feeñee te feeñ ci waxtu lëndëm bet jàmm yàlla yu bare feeñ ci fu ñu ko foogewul woon ñu amul gis-gis ñëpp mënuñu ciy d'accord waaye Sëriñ Tuubaa waxoon na ni wala tuxassis fadla rabbin xadaana bi fi taqaddumin faqad fatajala bu leen jël ngëneelu yàlla rek jagle ko ñi fi jëkkoon a jaar ñu yàgg jëli yoon mu ni su ngeen defee loolu di ngeen xeeb yàlla ndax mayam ëpp na ñi fi jëkkoon a jaar ndax wal aaxiratu xayrun laka min al uulaa kon nag ndaw ñi maa ngi leen di gërëm ndax jamono lëndëm na ndaw ñi xamuñu fi ñu jëm ñi ngi entraîné wu di doon ay mbir ci ndax di sumee ko def yaramu nit ñi di leen tàccu ñu yaakaar ne loolu muy liggéey bu ca kanam am ñoo xam ne dañuy fel ay bal yaakaar ne loolu muy liggéey bu ca kanam ñeneen ñi nekk ci musique bi di tàccu ak di fekk ci télévision yi yëpp di leen gis te ñun suñu culture suñu yaram suñu baax suñu diine paase woon na foofu yéen ndaw ñi ngeen laxasaayu tuye baat laa ilaha illallahu wahdahu laa sharika lahu jël seen alal dépensé ko ci tànk bu taw nii jël seen doole di yënd ci guddi yi ak di fanaan di sonn jël seen alal ak seen temps def ko ci tànk bu taw nii di tudd baat laa ilaha illallah yii ndaw ku la wax ni seen sëriñ nax na leen kookee di wax loolu la sëriñam nax lii tey seen sëriñ yee na leen ba ñu ñëw mu wan leen ba ñu gis yëgal leen ba ñu yëg xamal leen ba ñu xam ndax sëriñ day gis loo gisul nga sukk ci kanamam lam gis te gisoo ko mu wan la ko ba nga gis sëriñ xam loo xamul nga jox ko sa bopp yam xam te xamul la ko mu xamal la ko ba nga xam ko sëriñ yëg loo yëgul nga jox ko sa bopp lu mu yëg ko yëgul ko mu yëgal la ko ba mu yëg ko sëriñ àgg foo àggul fa mu àgg te àgg la fa nga jox ko sa bopp mu la yeggale la fa nga yeggoo mu jaamu ci yàlla nga jaamu ci yàlla ku dee yàlla fay lii la sëriñ warloo ak taalib kon lii
sëñ Modou ak ñoom Seydina Omar ak ñoom sëñ Assane Aane ñoom Baye Yoro ak mboolem góor yàlla yi suma rijaal yi maa ngi leen di ñaanal yàlla yaakaar naa ne bii dellu ñu leen gannaaw ndax ak man ko bi fi génne fii ci buntu kër gi keroog tàng na lool te yëngu na keroog tàng na lool ba ku ragal keroog di nga daw ndax bare na mag ñi laxasaayu fii ni lii du fi amee xale yi laxasaayu ni lii day am lii ku ko teemu jàll bi nga tëdd ci suuf lii jàll sa kaw lii luy dem la lii jot la bu fekkee képp ku teemu dem def na la tëral walaay lii mooy jiw bu màgg xam-xamu dëkk yi nii lii mooy aqiqa lii mooy maarifa lii mooy xam sa bopp xam sa borom jaamu sa borom te dootoo ko bokkaale dama ni lii ku yaakaar ni sa sëriñ mën na ko kale kenn mu ko ñëw lii ku yaakaar ni mën nga teewu jàll kenn mu ko ñëw lii ku yaakaar ni bu dëgg fekk na fii fa kullu man sa'alani falyujab wala tuhaddithan li rabbil xadaala lu ngeen ma ci laaj danaa leen ci tontu bu soobee yàlla maa ngi leen di sant yéen daal nii te di leen wax ngeen gën a góorgóorlu soxna Jaara yaa jigéen ñi nga àndal yaakaar naa ni su ma la yàqoon doo mel nii tey képp ku la ñaawal moo ñaaw képp ku gis ndaw lii soxna Jaara nii muy wax baatu laa ilaaha illallaah ba ni liy jënd jooy nga xam ne li muy jooy moom ci boppam yaakaar naa ni kii ku ni dama koo yàq walaay topp nga sa bakkan xale yii ku ni dañoo def dama leen a def loo walaay xamoo li ma def ci xale yi ñii bu fekkee ñëpp mën nañu doon ay dof fukki dof ñu bokk benn place toog di wax laa ilaaha illallaah lii yombul jërëjëf yéen ndaw ñi laxasaayu leen góorgóorlu leen jub leen ci jublu yàlla wéetal leen yàlla bëgg leen yàlla jaamu leen yàlla xam leen yàlla jeex leen ci yàlla jeexal leen jub ci yàlla jeexal lépp ci yàlla bu leen tooñ bu leen fayu bu leen xëccoo kuy toog du mucc kuy xëccoo du noppalu kuy fayu du tëb sax leen ci wax lu baax def lu baax waaye dëkk ci fu ngeen ci nekkee ñu baax la yàlla am àdduna ak alaaxira mu jox leen ko lii la sax mu saa wax jàmme borom daaw Seex mu sànni borom daaw gis nga ki ngeen àndal ragalul du jaayul jàng naa téere yi moom doomu soxna yi jaxasoo naa doomu soxna yi fii nekk fii kon li ma tàllal nii dama ko settantal ba xam ko te moo tax ci àdduna moo dëgg àllaaxira yéen ndaw jàpp leen ci yàlla góorgóorlu leen ku nekk loolu nag la leen xamal seen bopp xamal leen seen borom ku la xamal sa bopp xamal sa borom bu la ànd ak moom maa leen ko wax maa ngi gërëm mboolem suma sëriñ yi toog ku mel ne Seex Alassane suma sang ku mel ne sangam ku mel ni suma sëriñ yi toog ñoom sëriñ Saïd yëpp ak sëriñ Yomale góor yàlla yi toog yëpp suma général Baye Yoro jaar na ci kon jàll na di ci jaar maa ngi nuyu itam surtout Seex Moussa bi teew di soxna jàng maa ngi nuyu soxna Kourou Diouf muy itam maa ngi nuyu ñëpp ku laaj ñu laal ak lu muy kum laalul damaa bëgg rek dama war mën a woon a wax damaa kontaan na ndax bi may yëkkati nii fii ci Biafra dara na toog ak bisu koor weeru koor lu ma ko jëkk sant fii keroog kur ban sax dugg na fi mbir yi daroon na bari woon nañu laxasaayu li ñuy ñu jàll waaye tey doon ci ñu wax de dama ne gurée sax man may jàll di nga xam ne maga may dëkk may dëkk waaye maga may daan na góorgóorlu lii ku teewu jàll dina tëdd ci suuf maa la ko wax kon sëñ Modou Diop yaag say bopp say mbokk yu góor ak yu jigéen kon ñi ngi sant ñëpp rek daal
di tënk foofu kàddu yi di jox kilifa yi nga xam ni ñoo war a leeral wax ji ndax wax ji waxi gone la wala wax ju bees la walaay bañ ko laajee Sëriñ Tuubaa dafa ni kalaamun xadiim laa yumallu samaa'uhu tanazza'a an qawlin wa fi'lin wa niyati bihi astafi min kulli daa'in wa nuuruhu daliilun li qalbin wa ja'lin wa ayran fa yaraa bi maddihi bi sirri urufihi yaakaar naa loolu kalaamun xadiim wax ju jëkk la wax ji moo ci jëkk yàlla yebal na ci téeméeri junni yonent yi ak ñaar fukki junni ak yonent ñii ak ñeent yonent Yàlla Muhammad moo ci julli juróomi waxtu ñi ci des képp taw yi lañ tàmbaloon ñi ci des képp taw yi lañ tàmbaloon laa ilaaha illallah ku ko wax te xam ko te gën ko fas ko ci sa xol dugg àjjana sax ca ak ku ko mën a doon yaa ci baatu laa ilaaha illallah am na baat bi tuuti aadama ñu tudde salan jànnat rabbina njëgu àjjana suñu borom li Sëriñ Tuubaa wax na ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ko Seex Ahmad Tijaan wax na ko góor yàlla yi bare wax nañ ko lii nag dafay am lu muy firndeel ndax sëriñ ñett la sëriñ bi la ñu defal nga nii moo la jàngal métier sëriñ bi la ñu waxee ko nii kooku moo la jàngal arab wala alquran arab la la jàngal waaye sëriñ bi la ñu xamee ko nii nag mooy ki la yeggale ci jëmmi yàlla ci dañ naan yàlla kenn du ko gis ana ki wax loolu kan la ana lu mën a nëbb yàlla dama ni ko wax loolu weddi nga yàlla ndax yàlla ni moo ñu maa saayir maa feeñ fan ana li feeñ ñu ko mën a wane bët naa ko koy wane yàlla muy ëllëg muy tëkk mooy aaxir moo fi mucc saayir moo feeñ fan waaye baatin ni moo nëbb itam nag kon yàlla kenn moo gis da ngaa nëbb rek yàlla ëpp asamaan moo ëpp suuf moo ëpp jaww ji moo gën a feeñ jant bi moo gën a feeñ nit moo gën a feeñ weer wi boo ko gisul yow sa bopp da ngaa gumba te ëllëg yow man yaa gumba du dugg àjjana fa ma naan man liyaati wala fa laaxira ahma ku gumba ci àdduna la ñëw ci àdduna du àjjana li am na loo jàmm kamaanu wu sëër yàlla kay ko feeñ la dinaa xam naa inte nëbb woon waaye inde kulli mën na sax ci koy gis kon nañu xam ne xale yi li ñuy wax ay tuutaan ko koy wax waaye duñu ay gone maga leen jàng gis nga lii xalifa général bu fi mën a doon ñemewoo koo weddi soo ko weddee yàlla jëliwu fi ku mu mën a doon lii moo samp sa maam Cheikh Ahmad Tidiane ñoo ko sampoon dégg nga ko mu ni dafa dafatan min adaratil qaybi Cheikh Abdul Qadir Jaylaani lii moo ko sampoon dégg nga mu ni kii ak bari mulki laay dégg nga Sëriñ Tuubaa mu ni axfaali firan masunallah huban wa la ilaha illa allah lam yakun lima ba'anillah fadlan wa la ilaha illa allah dama ni kon lii ku ko weddi nga yàlla weddi nga yonent weddi nga Seex Ahmad Tijaan weddi nga Sëriñ Tuubaa weddi nga Seex Ahmad Tijaan weddi nga góor yàlla yëpp weddi nga génn ci biir kon lii seen ndaw yi yore yore waa koñ bi ku ko mën a xam na nga ci maam bi ci maam bi moo mën a wax sa nekk te kenn du ci mën dara wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu